salaamaaleykum ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci sunu formation bi ci wolof kaay leen jàng formation ci wolof voilà xam naa ne sax léegi damay tijji vidéo yëpp gars yi di ko gis bu ko defee rek voilà ñu def ko rek voilà comme yenn yi rek yëpp du yëpp daal lañuy léegi la ñuy tëj quoi dañuy bàyyi yenn yi quoi yi ci ëpp daal dañ koy bàyyi nit ñi di ko gis waaye yi ci ëpp solo daal parce que xam naa nit ñi moom wax dëgg yàlla lu jëm ci wàllu montage ak yooyu moom bëgg nañ ko lool te xam nga dëkk bi ni mu demee ak yooyu voilà moo tax waaye kon xoolal tey sama gars yi dañuy ñëw ci nan la ñuy monter vidéo noo ci monter bannière wala wax teg photo wax voilà bii ngeen di ñëw ci bii ngeen di ñëw télécharger ko bii ngeen di dem ci Play Store bi télécharger ko vidéo maker bi ñu ko télécharger ba pare dina ñëw ci téléphone bi voilà léegi nga ñëw bës ko nag mu ubbeeku ngeen xaar mu ubbeeku voilà su ubbeekoo nga ñëw fii plus bi boo fi ñëwee nga bës ko mu ubbil la vidéo nga bëgg a dugal wala photo yow photo nga bëgg a dugal ndax da nga bëgg a teg wax voilà photo yaa ngi ni mën la tànnal ci photo yi nga tànn bii ak bii 2 rek la la may waaw 2 la la may 2 yi rek la la may ah léegi nga ñëw bés flash bi léegi boo bëggee bés flash bi nii lay taxawee voilà léegi nag yow da ngay ñëw fii sensé ko da ngay ñëw fii version YouTube nga koy def version Instagram version TikTok version Facebook waaye version bii rek 16/9 bii lañ soxla 16/9 bii nga koy def léegi su ko defee bu defee nii nga ñëw flash bi nga bës ko léegi duggaat ci biir fii ngay cliquer ndax ni mu taxawee léegi boo cliquer ba bande rouge bi di feeñ bii nii léegi nag da nga ko bëgg a jël agrandir pour YouTube voilà lii mooy format YouTube bii lañ koy def léegi boo ko defee noonu ba pare léegi nag da nga koy xëcc flash bii ngay ñëw fii teg fi sa loxo teg xëcc ba mat 1 minute wala loo ko bëggee rek noo ko bëggee 1 minute ba 5 minutes ba 8 minutes ba 10 minutes ba 30 minutes voilà nga ñëw fii encore tegaat ndax bee ak bi bokkul mu indiwaat la format YouTube bi nga koy def voilà nga xëcc ba mu egsi li mooy format YouTube bi pour bu duggee ci YouTube bi voilà léegi nga xëccaat fii ba mu mat 1 minute voilà 1 minute ah léegi nag bu matee 1 minute nga xëccaat ko delloowaat ko léegi da nga ñëw ci effet yi fii nii fii bu la neexee def nga fii nga def fii li nga bëgg a bind fii nga bind li nga bëgg a bind fii texte bi voilà fii bu la neexee nga def ay effet waa ay yaa ma gën a xam effet yoo bëgg fii bu la neexee musique bi ngay teg ci suuf fii bu la neexee dagg voilà léegi fii pour boo bëgg a dugalaat beneen photo ci kawam wala benn vidéo teg ko ci kawam fii ngay ñëw voilà mu ubbil la ko voilà bu ko defee nag fii lañ soxla yow fii nga soxla ah voilà léegi dama bëgg a enregistrer benn voilà ma ñëw fii asalaamaaleykum nuyu nañ leen asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baaram bouton bu rouge bi léegi nag après bés flash bi boo bësee flash bi mu dugg léegi nag bu fekkee da nga ko dugal ba pare da nga koy déglu nag ba pare boo bëggee nag changer say wax nga ñëw fii boo bëggee changer son bi nga ñëw fii boo ñëwee fii mën a tànn loola son yi nga changer bu la ci neex voilà gën naa ëpp lii sax ndax mi nii voilà fii la yem voilà léegi su ko defee nga ñëw nga bës flash bi voilà léegi soo bëggee boo bësee flash bi mi ngi noonu léegi soo bëggee supprimer nga ñëw supprimer effet yaa ngi fii rek voilà soo bëggee teg son comme li ma la wax son bi nga ñëwaat voilà léegi su ko defee nag voilà nii la ñuy monter vidéo boo xam ne photo rek ngay teg voilà beneen miniature tamit fii ngay ñëwee defee miniature bi mais lépp looy defee rek na doon format YouTube bi ndax ci YouTube la jëm bu dee format Instagram bu dee format Facebook wan nañ leen ko voilà léegi daal lii nekk na li nga xam ne nii ku koy def ku nekk rek baax na voilà baax na lool voilà léegi su ko defee boo bëggee mu dugg nga ñëw fii enregistré fii ci flash bi nga bës léegi nag 720 bi baax na
30 bi tamit baax na. am na ñuy dem ba 180 mais day parfois day dem ba day diis ba maanaam pour nga dugal ko waaw. voilà ak capacité téléphone bi ak xam nga voilà image bi qualité image yi waaw qualité image bi daal 720 bii daal ñu baree bari moom la ñuy def voilà 720 voilà su ko defee nag nga ñëw enregistré fii voilà soo ñëwee fii gis nga xaar mu rentré voilà ni daal la ñuy